salaamaaleykum xibaar yi ci Sénégal li ci gën a fës bokk na ci benn pàcc ci jullit ñi daal di nañu def tey seen tabaski geneen pàcc gi ni ko suba la ñu koy rek daal di amal président Macky Sall daal cay proxlu décrété vendredi journée chômée et payée kenn du ko liggéey te dañ la koy fay mu nekk loo xamante ni permettre le sénégalais ñu daal di julli ci quiétude ginnaaw li nga xamante ni jot na fee am ñu wéer xibaar yi itam kenn ku def génnam ginnaaw ab diir bu ñu ko gisul mun moo di Ousmane Sonko moom itam ñëw na ab xibaar wane sax xar boo xamante ni ki démb kon kii di sëñ Cheikh Saliou Mbacke di doom ci Serigne Saliou Mbacke moom moo ko daal di yóbbante loolu itam mu jublu ci daal di woote apaisement paix moom Ousmane Sonko ci beneen anam la ñëwee ci discours waaye tamit joxe rendez-vous ginnaaw tabaski gi ngir mu mën a ñëwaat ci actualité ak yenn ci ay poñ ci li soxal Sénégal waaye itam mooy itam daal di pointe du doigt ñenn ndax évoqué na lu bëri yoon Judas Jésus Christ ak i àndandoom ñi nga xamante ni waroon nañu ko mu mel ni daal insisté na ci ñi nga xamante ni dañoo beddeeku te bokkoon ak moom xeex bi ci yeewi askan wi wuy ju président Macky Sall ci dialogue bi kon bi ñu rek daal di weesu wéer xibaar yi ci wàllum tabaski bi tamit ki nga xamante ni moom moo di Adama Correa di Ada Fass moom ginnaaw ba ñu ko tëjee 2 ans de prison de 1 an ferme daal nañ koy may liberté président Macky Sall bokk na ci ñu mu gracier gannaaw itam ba ñu daal di ko doon toppee lii di kon vol ak violence association de malfaiteurs sàkk woon tamit mu daal di fay lu toll ci 1,5 million. benn communiqué ñu daal di koy daanelee la police daal di def démb ndax gis ngeen vidéo bi mi ngi viral benn agent de police buy def ay vidéo di wane jafe-jafe yi nga xamante ni moom la takk der yi di dund loolee nag police indi na ci ay leeral di wax que ni kooku ab agent la bu nekkoon ca police bu kon Tambacounda muy nag daal di préciser kon ci commissariat bu Tambacounda la nekkoon ñuy préciser que ni nag moom dafa daal di defoon ay jalgati ci liggéeyam ba ñu daal di jëloon ay décision daal di koy punir ginnaaw bi nag la daal di déserté suñu sukkandikoo ba tey ci lu ñu wax li nga xamante ni moom moo di postam ba woon nañ ko yoon taxul mu ñëw ba li ñu mujjee def ci ay càmbar moom mi ca bitim réew ñuy wax na que ni nag loolu faute bu grave la li mu def di wane mbóot yi nga xamante ni moom mi ci police ginnaaw bi nag nga xamante ni dafa déserté postam ñoom nee nañ daan ci tirer ay conclusion te dinañ def ay poursuites judiciaires lépp li nga xamante ni yoon war la na ko moom ñu daal di koy def ginnaaw bi nga xamante ni lii ñuy wax nag daal di nañ koy qualifié du faute bu lourd boo xamante ni moom agent de police bi nekkoon ca commissariat central bu Tambacounda daal dina koy def mbokk yi lii moo gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal jàngeen jëf